أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof. ñu ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bayre la. secret bayre la góor ak jigéen, waaye nag ci wàlli jigéen la ëppee. waaye nag muy secret boo xam ne ñi ngi ñaan képp koo xam ne bëgg nga kaa def fexeel ba wut kaaraange bu baax doog di ko def incha allahu rabbi. man xanaa bala ñuy gën a sori rek dañuy defaati ab fàttali comme niñ ko daan def ci suñuy vidéo. yow mi nga xam ne da ngay gan ci page bi, bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu, ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ rek la, te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar, dañuy def seet à distance, dañuy def tamit listixaar à distance. moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te ku la def bëgg ku la defal benn ci ñaar yi, mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer naññi. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi, jamono ji ñuy wax ak yéen disponible na. képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mën nga ñu contacter incha allah rabbi. kon mbokk yi xanaa dañuy fas yéene dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom lañ leen indil tey muy secret bayre bi. waa njëkk ngay bind xaatim bi da ngay njëkk a bind wa alxaytu alayka mahabbatan minni 313. boo noppee nga bind wala qad hammat bihi wa hamma biha 313. boo noppee nga bind falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna a'uuzu billahi ma asa basaran in asa illa malakun karim, nga bind ko 313. boo noppee nga bind yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillahi, moom it nga bind ko 313. boo noppee ci loolu xaatimu murabbah bii nga bind ko. boo ko bindee ci biir xaatim bi li nga xam ne moom lañ ci bind mooy wa alqaytu alayka mahabbatan minni, comme commentaire nii nga ko gisee rek nii dañ koy bindee. boo noppee ci yëpp nga jël saafara si xooj ko wut karawu góor karawu jigéen ak tuuti sungufu bura wérngal ak waswasuur misk nga boole ko fexe ba di ko jëfandikoo. waxtu wi nga koy jëfandikoo nag del faral di saraxa tàndarma lu bari incha allah rabbi. secret bu yéeme la. kon mbokk yi xam naa secret bi nañ amoon yéene tey partage ko ak yéen, di wax ne fii la ñuy yem ak yéen. wassalaamu aleykum
wa rahmatullahi taala wa barakaatu.